Ndumbi jili nak santas jilin Mbumbi jili nak yasin jilin Yasin ya indi gan yasin gijo Miki samba ya indi yor kurad ya igu jan Njimi samba ya inyaw njimi khagan yichi gijo Peli pendei selamba jok wonari ay reuy job ni ngi manam hel yak jom def lu ñaaw ko ra dudu mbake faal xese se key se yaay mamadou sek oumi sambay samam oumi sambi amnati juuf mu latte pawla ca ba job ya ba ganna yaay mu ngati ndoy ko se ndoy xagan bi ni ngi manam hel yak jom def lu ñaaw ngira mbay demba khoy mbay demba lati mbay demba ya bi mbay demba am nga alisu ko jogol buru nduf kumba jigen songan gi ngira demba nday ndal jeen ngira demba nday khol ñog nak ma jigen gi waw sambali gi mu jenga ngolo ngol ay ngol gan jigen gi waw sambali gi mu denga waye dudu mbake falay sa bay Allah jimudu falay sa mam birambanant ko de fal makru je fal nari bum ci newi nar cham ñal ngoy biram bu yagi mu ngi mba mu ndakin biram joju ciro nyaay mi ci jor gi ci chaay bokke wul ak biram joju sombel ju mangor yak ji fi ngaraf ma joju digin ko du ñetti fas delewo ma jor ma ci guf jor ndel tamaringo ne yaram bay ki ñaax borom fassi dem ba dalé may sa joor ma si jek ma jojo kulé ku mag dawu yandé ñinga digé dé barar fo jaar ba ñaaw tay ma wax li nga bok ak cheikh omar fouti yu taal ndax sa maam jëga sar tafsir masla tabratal yi bayam tabratal amadou cheikh yu bayam amadou cheikh omar fouti yoy bayam ko daade may di ma siri dem ba sambali mukhtar fuy jaar ba ñaaw mom sa tafsir ma sa tabratal serigne guyar ma tar mba ci ma ci ndim ma jalal ndey piratal jalal ndey baaju tey ma waxal li nga bok serigne mansour ci borom daara ji ndax sa mam bugu may fatim geey mok ala san ak sinik yay ko mba bokku ni ak bay dem ba sekay sa mam nu jël sa mam dem ba sekki mir indu may ko fatimatu yam nduy mom ci aissatu sek nu jël sa mam aissatu sek may ko khalifa babakar si mom ci benu domi serigne mansour serigne babakar ay bayam mamadou malik ay bayam su fietu aram bonk ram bonk soxna yay ngu nyaay birum fuñ tam foy jaar ba nyaaw tey ma wax la li nga bokk abdou khadar jay gay barat atmam samam ama jigen ñang mom lañu denk mali bu bëgg ay wa ndayan dem ba gay bira max ligi bira ama bira ma sambal ka di kay fu jaar ba ñaaw samam ama jigen ñang mom lañu denk mali bu bëgg ay wa ndayan bi fu jaar ba ñaaw yusuf amar gay samam mo dalal cheikh na cheikh sadbu ay dara rasulullah imam Mami Sherif Abdram ay dara Mami Sherif Abkhana ay dara Rasulullah imam ni ngi man mel yak jom def nya Mami Sherif Alwali man ngay Mami Sherif ba ay dara Senegal ben bop la keur man ko xar nya ko du jele nak ma wu gan yasin amma kumba ngi xandang waye jir ndemba ngi mbaw ko ra dudu mbake fal kulama saway wondelu dicu ndey jaxer dicu ndey ku mbege jigenu lay yon bi ban ci negi be donay katrin ge ak an yaay ma jaana am nga ndep ge wari mol am nga dibe ge wari mol dibe ndey at man de ngi bañu jeng nangub xé nu jël sa mam jega sa may ko jor jol jor jol iliman jol bayam iliman jol mo jor rakki jol iliman jol binte jol iliman jol seleba jol iliman jol iliman jol ya wafal
abu fali sinu bu jobi ngone mbengi ay jël serigne dakar fo jaar ba ñaan jolo jolo jol ay ñol gam ci genn gi waw sambli gi mi denga tey ma wax la li nga bokk ak mam li mamu lay dëni bu ki xara ak antone ya xara jur latti paulo sek sama la tipolo sek jur amadou sek samam amadou sek mo jur fatlay sek yayi fatlay job yayi mam alassane fulay khalif general bi ci yof souf gemna asaman gem ku weddi njin la jël geej bay la yeralal geej geej rendu fa jamala ay ngi meuna mel yak jomb defu ñaan to du jire nak mbaaw gan yasin amma kumba ngi xandang waye jende mbangi mbaw am nga atman sari maram ndaw ko rafal sini sari maram ndaw am nga band sari maram ndaw ñetti goori maram lepp ngi deex rebi ci banga kërok lañ leen tagge seen yaay soxna maram ndaw nak suñu tum yepp ngi deex rebi ci banga mu ne mbake ndawul ñu ne dedet mu ne tadal indi ciar ndax man kuma ma su donu ngarna yaray ma ko du sar ngi didul dawul dan ko jam ñogo ak yakam dawul dan ko jam ma si la saru teje bokar sambum la njang khalima wu sar le nari bum ci pini ji foy jaar ba nya yolo yolo ñol ay ñul gan jigen geey waaw sam li geey mi denga bu ñay juré so mi de fay baawa bu ñay de xal bawal doom jaat ibra bin tege samam mo dalal won khadim rasulullah bayu srifalu mbakki balak mara ay sa buré ak mam saaja mam sa wal mbakki mi ci na senegal ben bop la kenn mënu ko xarñaa